بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين amin ya rabbal alamina yàlla yàlla nangu ñaan yàlla ñu yàlla baal suñu ay bakkaar yàlla ñu yàlla may fan wu gudd ba ànd ak wér-gu-yaram fan wu gudd ba ànd ak jàmm ak sutura yàlla ñu yàlla defal loolu ñaan yi mbokk yi génn àddina yàlla jéggal leen baal leen te bañ leen topp dara mbokk yi xam ngeen ni ayaat yi ñu doon jàng ci suba gi mu nekk ayaat yu yéeme moo tax mbokk yi alxuraan naba'u ma qablakum wa xabaru ma baadakum alxuraan daf lay wax li passé di la wax li ñëwagul di la wax it fi nga toll xoole yàlla li mu wax fii wa'budullah wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidayni ihsana xam nga al ibada mooy lan al ibada ismun jaamic li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yarda min al aqwali wal acmaali alzahirati wal batina mbokk yi baatu jaamu ci boppam baat la boo xam ni dafa mattale lépp lu yàlla bëgg rek te gërëm ko moo xam wax la moo xam jëf la loolu mooy jaamu jaamu nag dafa am lu tuddee ibadat ak al muamalat yi nga xamee ni sa diggante ak sa borom la ak jaamu goo xam ne sa diggante la ak jëflante gi ngay jëflanteeg ñi nga bokkal julli ñi nga nekkal moo tax mu ni jaamu leen yàlla wala tushriku bihi shay'an yàlla bëggul bokkaale de xam nga bokkaale ni ma koy misaal fa mel ne nit ko am jabaram rek nga ni ka tey ñooy bokk néeg bi moo tax yàlla ni laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalik dinaa pardonné lu nekk ba mu des bokkaale waaye nag gis nga yàlla ci mbaaxam yàlla kenn rek lay teg ci wetam la jox pouvoir boobu mooy ay waajur moo tax mu ni wa bil walidayni ihsana boo ma jàmmoo bañ maa bokkaale ba pare na nga jël nag rafetal nag commencé rafetal nag mu ni fa nga koy jëkkee mu ni jaar ka ca yoon wa de yoon wa mooy woon mooy sa ay waajur moo tax sëñ Abbas Sall suñu sëriñ ba wax ni fii ñaari waajur gërëmuñu bul yaakaar ngërëm fa yàlla bul ko xaar ñu ni ko lu tax mu ni mooy ñaareel xàq yàlla mu ni ñoom rek a woon démb keneen ka tey la waaye nag yàlla bëgg na doomu aadama di def lu rafet de moo tax mu teg ci ni wa bidil qurba wal yataama wal masakin mu ne booy jëkkee commencé ca mbokk ya de ndax yàlla moo leen boole ngeen bokk ci benn garab génn ci benn garab ndax moo tax gars yi di wax ne Xaaji Malik bu ñu mosaana wax nit baax na mu ne maa mbokk yaa ko wax ak yataama mooy koo xam ni sa waajur bu góor dafa génn àdduna waaye tamit bu yóbboo nga yaatal ko rek bépp xaleel bu néew doole ak taalibe yi yëpp bépp xale bu néew doole rek dugal ko ci al yataama yàlla bëgg ku fonk yataama de ku bañ am yataama ku bañ am njirim da nga fonk njirim wal masakin xam nga miskin moo xam ni koo xam ni amul taqul koo koy miskin faqir nag miskin moom mën naa am sax amul añ amul reer ku ko may du ko am faqir nag léeg-léeg sax moo am dund fukki fan kooku faqir la wa jaari zil qurba wa jaari junub wa saaxibi bil jambi gis nga alxuraan bàyyiwul dara nee na dugal na ci dëkkandoo yi dugal na ci ñi nga bokkal nekk dugal na ci ñi nga bokkal liggéey ñoo ñëpp képp koo xam ne yéenay nekk rek na nga jéem a defante lu rafet dégg nga ca seen biir
moo xam yéen a bokk bureau moo xam yéen a bokk daayira moo xam yéen a bokk jàkka moo xam yéen a bokk association dégg nga moo xam yéen a bokk parti na ngeen fexe ba rafetalante ci seen diggante lu am solo la kon yàlla bàyyiwul dara waaw wabni sabil mbokk yi tumuranke léeg-léeg nga tumuranke sax fekk doo faqir doo miskin da nga dem ba ci yoon rek coono dab la fa yàlla nee na bu leen fàtte kooku def leen ko mbokk waay te fat ko wa ma malakat aymaanukum gis nga ñooñu mbindaan yi ci lañu bokk sa ay emploi bu weer deewee yonent bi nee na fay leen de balaa seen ñaqa fendi waaye tamit mbindaan bi ci kër gi bu weer deewee bul ni ko xaaral ba nangam fay ko te jëfante moom tam jëfante bu rafet xoola yàlla bàyyiwul dara waaw waaye nag ndax yàlla bëggul mukk doomu aadama buy cëppi-cëppi déedéet yàlla nee na dafa bëgg nit ku dal nit ku wayef tabarakallah xool mbokk yi loolu ñu tëri ci fajar bi rek ak li mu làmb waaye nee na yàlla nee na dee leen di joxe mu ngi ci biir aaye bi nee na tabe baax na de tabe nag du jàggee ni joxe rek wax ju baax tabe la wax ju rafet tabe la jikko bu rafet tabe la génn sa posit dégg nga tabe la li la yàlla sant nga def ko tabe la ñàkk jaamu yàlla mo nay la mbon nay la waaye nag bonoo ba pare bëgg ndig la bon moo tax ndeysaan suñu bàyyi ba yal na ko yàlla yërëm alaaji bu sax nga xam ne xakim la woon dafa daan wax dafa am nee na am na luñ tuddee soxor ak iñaan ak eññeti alaaji bu sax ñun ko waaw góor gi lan mooy soxor daal mu ni koo xam ni du la dimbale mukk ci àdduna waaye nag boo sàkkoo ndimbal mu dimbali la dene kooku dafa soxor waaw boo dem ku am kersa da lay xool waaye du la dimbale mukk ñu ni ko waaw am na bu gën a kawe boobu mu ni waaw nee na mooy iñaan ñu ni ko alaaji bu iñaan mooy lan mu ni iñaan mooy ki nga xam ni xam na ni soxla nga waaye boo ko sàkkoo ci moom du la jox waaw du la jox mukk de kooku nee na kooku mooy iñaan kooku nag xam nga ni ku yées la nee na beneen bi mooy eññati ñu ni ko eññati mooy lan mu ni kooku boo ko amee soxla du ko faj booy bëgg a dee du ko faj bu ko keneen bëggee faj mun la doo ko fi fajee nee na kooku mooy eññati ma ne kooku de yàlla nañ ci yàlla musal gis nga rek mbokk yi alxuraan moo tax sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko joxoon ñu tudda jawaamiul kalim mooy baat bu gàtt lamb lu bare xoola ci biir alxuraan bi liñ tëri rek ci benn rakka nga xam ne matu sax 5 minutes yàlla wax na ci lii yëpp alla xoola alladina yunfiquuna amwaalahum ri'a annaasi wala yuminuuna billahi wala bil yawmil axiri wa man yakuni shaytaanu lahu qarinan fa saa qarina mbokk yi kuy joxeel ngir yàlla de joxe ngir yàlla ak am solo waaye joxe rek ngir ngistal moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na lii ci bokkaale yu ndaw yi la bokk waaw bokkaale yu ndaw fam bokkaale bu mag ak bokkaale bu ndaw waaye nag nee na maa ngi leen di tiitloo ci bokkaale yu ndaw yi ria annas ba nekk lan mooy bokkaale bu ndaw yonent bi ni ria annas ñooñu bokkaale yu ndaw yaa ngoog waaw waaye maa ngi leen di moytuloo bokkaale yooyu ñu tudde bokkaale bu ndaw ndax lu ndaw loolu mooy lu rëy li islam doo xeeb de bàkkaar kenn du ko xeeb waaw bàkkaar boo ko rëyalee rek mu tuuti boo ko xeebee nag mu rëy ñooñu mu ni wala yuminuuna billahi wal yawmil axiri wa man yakuni shaytaanu lahu qarinan fa saa qarina nee na àndandoo seytaane yaa goog waaw àndandoo yaa ngoog dégg nga mbokk yi gis ngeen aay yooyu yemul ci foofu tabarakallahu ñu ñëw rek ci wa bil walidayni ihsana mbokk yi xadisuna
مع حضراتكم في هذا اليوم في هذا الصباح إياكم وعقوق الوالدين. واو بقي أن بر الوالدين أعظم الواجبات علينا بعد التوحيد. لأجل هذا قرن الله سبحانه وتعالى بين توحيده وبين بر الوالدين في كتابه العزيز: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. mbokk yi ci aaya bi dañuy jël ñaareelu ponk bi rek moo tax ñu ni suñu waxtaanu suba tey ñu ngi ko def ci yonent bi fi wax sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di dawloo ñàkk jox cër seen ay waajur. yonent bi nii jëfanteeg sa waajur lu baax nee na a'zamal waajibaat nee na yi gën a war la bokk gannaaw jaamu yàlla. xam nga lu ci topp sa ay waajur. loolu moo tax yàlla jël boppam ak wéetal gi nga koy wéetal ak topp gi ngay topp sa waajur boole leen. xam ni boo ne topp yàlla rek mu teg ci topp sa ay waajur. moo tax mu wax ci alquran: wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah, bu leen jaamu kenn ku dul yàlla, waaye nag wa bil walidayni ihsanan, na ngeen jëfanteeg seen waajur yi jëfante bu rafet. ndax imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. bul juddu xamoo dara ñu ëmb la nga nekk ci coono ñu lay tettee ngay dox di daanu di raam ba xëy ni léng bëgg a wax sa ay waajur uffin. mu ni wala taqul lahuma uffin, bu leen wax mukk wax bu ñàkk teggin. loo leen di wax wa qul lahuma qawlan kariman, na nga leen wax ju rafet. waaw waxfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma, na nga leen yiir mbalaanu yërmande. waaye nag boo demee ba leen di ñaanal wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. benn mbokk ñëw na ci sallallahu alayhi wa sallam ni ko ya rasulallah, yow day wax nga ci diggante waajur ak doom ba man ma tiit sax yaakaar ni amel naa àq sama waajur ba génn àdduna. waay lan laay def ya rasulallah. sallallahu alayhi wa sallam ni ko li nga koy faye mooy foo jullee ñaanal ko foo jullee ñaanal ko li nga koy faye nee ne sa waajur bu jigéen boobu bu amee mag maa rakk damal nga dabaatu loolu. mu ni ko sa waajur boobule bu bàyyee yaay mbaa bàyyi demal nga dabaatu loolu. sa waajur boobu boo amee ay mag demal nga dabaatu loolu. boo amee ay rakk demal nga dabaatu loolu. nee na boo amul kenn nag dabaatal ka ci képp koo xam ne rek mat na la waajur. kon nag mbokk yi tabarakallah loolu sallallahu alayhi wa sallam wax mbokk boobu. mbokk yi jël nañu ci Bukhari wa Muslim ana Abdullahi ibnu Umar mu wax ni jaa rajulun ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fasta'dana lahu fi ljihad. benn waay ñëw ni sallallahu alayhi wa sallam ni ya rasulallah, yow de li nga wax ci jihaad dafa rëy.